jërë ngeen jëf bokk internet yi dalate leen nag jàmm dikk ak yéen rek seq ak yéen aw waxtaan li nga xamante ne si na jëm si wàllum bës daanaka rek daal dinay nekk actualité lool jamono jii rek si Sénégal si réseaux sociaux yi ñu koy partagé bu baax a baax ñel li nga xamante ne si ne moo di mariage bi dox ki nga xamante ne si moo di Aïssatou Penda moom ko ke di Diop Aïssatou Penda Diop mi nga xam ne dafa rek defa ko benn sa xale bu góor jeune bu xamante ne si na rek 24 ans ñu daal di rek amuk mbëggeel ba rek doxalal li nga xamante ne si ne moo di ak takk seen diggante mariage loolu nag andi ay polémique yu bëri bëri jamono ji si rek si réseaux sociaux yi ak kenn ku ne rek danga mel ne na nga ko daati gisee si commentaire yi daati bëri lool li nga xamante ne si na ñenn ñi di dal si ki nga xamante ne rek moo di xale bu góor bi ak naa lenn loo xamante ne si ne tamit daal nag sa nemeeku ndaxte moom lanu jàpp rek moo di ay waajuram daat nu sa àndunu sa benn yoon ba tax na rek moom nekkul ak ñoom waaye nag it ñenn ñi tamit di daal bu baax a baax ki nga xamante ne si ne rek moo di ndaw si di Aïssatou Penda Diop mbiri nag bëri ay commentaire ak kenn ku ne rek na nga ko gisee Sénégal yi kenn ku ne rek andi si say commentaire si li nga xamante ne si na moom moo daal di am si boobale mariage bi xamante ne si na rek daanaka sax ñenn ñi ña ngi koy jàppee yaay ak doom waaye nag moom jàppewul loolee moom kooku di Aïssatou Penda la mu jàpp rek moom borom këram la te la mu gis tamit te moom ba tax rek ñu daal di sëy ndaxte nag jàpp na ne mbëggeel moo dox seen diggante ba tax rek ak sëy daat say am waaye nag moom jàppewu ko noonu ndax jàpp na rek borom këram la te daf ko bëgg ba rek tax na ko teg na ko fu xamante ne si na rek tegu fa kenn ndaxte nag borom këram la mbëggeel rek moo daal di dox seen diggante waaye nag sénégalais yu si bëree bëri jàpp nañ ne jàppewuñ ko noonu ndax jàpp na ne xale daal wërta sëy ak li nga xamante ne si na moo di mag waaye nag loolee am na ñenn ñoo xam ne jàppewuñ ko sa dara ndax jàpp nañ ne mbëggeel rek moo am solo te bu fekkante ne rek la ñuy woote mbëggeel ma nga seen diggante rek amul lenn lu xamante ne si na rek war na sa war a am waaye nag commentaire yi rek daanaka suñ ko daati gisee am na ñenn ñi xamante ne si ne Sénégal yi dañoo wax na rek kii di jeune bi te war a Ousseynou toll rek si 24 ans dafa war a rek daati génn si sëy bi ba daati set wecc ndaxte nag xale wërta sëy li nga xamante ne si na moo di mag bu xamante ne si na lam ko daati mage say as daan na xaw a takk lool xaw a bëri lool ba tax ñenn ñi loolu rek lan daati gisee waaye nag am na ñoo xamante ne si na tamit gisewuñ sa beneen boor ba tamit lanu jàpp ne rek amul lenn loo xamante ne si na ma ngi sa daati nekk waaye nag am na ñoo xam ne lan sa jot a ñaawlu rek moo di la nga xamante ne si na rek moo di xale bu góor bi ñi nga xamante ne si na ñoo di ay parents dañoo dégg ne rek daan nañ génn tamit di jooy ak di ñaxtu ak du metti lu la nga xamante ne si na jamono ji mooy daati am waaye nag gis nañ tamit ay vidéo moom kooke di xale bu góor ba ànd sax ki nga xamante ne si na jamono ji nan ka mën a woowee sax soxnaam las ka mën a woowee di def ay vidéo ak di rek sinap rek moom kooke di xale bu góor ba ànd sax ki nga xamante ne si ne jamono ji moo di Aïssatou Penda waaye ak lu ma naam rek comme que rek sëy bi si islam rek las ka daal di teg talu dagal la kon nag dal leen ñaanal rek mu doon sëy bu barkeel yàlla defal leen sa jàmm ginnaaw rek defunu nekkunu tamit di mooy li nga xamante ne si na rek wala di njaalo waaye nag lépp rek si diine las ka daal di teg kon ak lu si mën a am âge ba rek la ñenn ji di métti lu waaye nag ak lu si mën a am it dara nekku si sëy rek la ñuy def si farata si Yàlla ak sunnas mu xam rek las ka daal di teg ba tax ñuy amal boobale sëy waaye nag lu si mën a am daal Sénégal yi jamono ji rek am na ñoo xam ne ña ngi koy daal di commenté bu baax a baax ndax nas ka daal di gisee daal ñenn ñi leen ñu jàpp rek moo di kooke di ndaw si rek dafay véyale bu baax a baax ki nga xamante ne si na moo di jeune boobe nga xam ne daal dina nekk xale waaye rek ñenn ñi tamit am si njortu lu rafet na rek ak lu mën a am daal mbëggeel moo dox seen diggante ba tax rek ñu daal di am li nga xamante ne si na moo di boobale mariage ñu daal koy takk waaye nag ñenn ñi lañu gis mooy âge ba daal moo leen si jaaxal lool yow nag ndax jamono ji lan lay laaj si commentaire yi ndax ànd nga si li nga xamante ne si ne moo di bi la sëy bi nga xamante ne si ne moo di ki nga xam ne moo di soxna si mage na ku xamante ne si ne moo di xale bu góor bi at yu xaw a takku lool ndax yow ànd nga si jamono ji ñu wëy continuer li nga xamante ne si ne rek moo di seen boobale mariage wala jamono ji lan ngay koose ki nga xamante ne si ne moo di xale bu góor bi ndax da ngay jàpp ne rek dafa war a mën a daati génn si li nga xamante ne si ne moo di sëy bi ndax ñenn ñi lañu jàpp rek boobale sëy baaxul benn yoon si moom kon nag daf sa daati war a génn waaye ñeneen tamit lañu jàpp mu daati samp rek daati nekk rek wëy continuer sa la nga xamante ne si ne moo di boobale sëy moo xam mag la wala sa xale ak lu matti am rek na sa toog daati samp rek sëy bu baax a baax waaye ñenn ñi lan see contre moo di rek la nga xamante ne si ne lañu jotagun a dégg sa ay parents wala sax ay sœuram ak yooyu wala fara ñu génn rek di ka métti lu ndax jàpp nañ ne jamono ji rek
xale bi daal àndu saak li nga xamante ne si ne moo di ay param dara ba tax na rek mu daal di andi polémique bu xamante ne si ne ak kenn ku ne na nga gisee li nga xamante ne si ne moo daal di am sa boobale mariage wa ak lu mën am daal si diina islam rek la ska teg nan leen ñaanal sëy bu jàmm